limay bëgg tek ci band bi moy lamb ngone lekk lapp jor moy lekk la do moy lekk nak xale na gornor bi na la place fan wéri xale yu manki ñaar la do ndax na gornor ci xoor dak ko mi ci ju jëk dak ko mi ci mujj dak ko ci pinj bi ci kalam ak ndam dak ko ci tawul ma jor lo be dak ko ak sanaram bay je dak daxé nako ci tukar xédal nako ci joyine dak nako mutlaaju buye fari dak ko mbacke kadior dak ko ci sax dak ko fa ñet ko xarfal ko ni buma né tubab ndir jox gor gu jombul munu ma kenni mi rew tuba yi fekk ko dekkale mu dak leen dekkale japp leen fa ñag leen xarfal leen ñi sokk fa ci dameli mu nangu bax lay may ko jambu ko jor ñi dajale kado ya tal ko la jor dak na tuwari jajj dak leen sugeer dak leen mul japp leen fumbul ñag leen xarfal leen di leen fukkale ko ci dameri ni bu mané tuba neen jox ay soldari gornori ba gornoro matul soldat mu di ko la jor la jor nan ni mi ngi dem tuubi ci maba jox xeyambul dak lu ñetti téméri naari goor dar goor mu nek jërmi warca yere yaari fe gën ci ku ni fi den kay dem kapara ba ka tecc ci tubay fi parce que ko sa way kay na ko rek and ak kayo bol fañu doxé ba nga xamné yett nañu sin dañu fekk barkin joxon na liguer bu ñaax liguer faté ciow la jor ñaan ko ko liguer faté ciow may ko ko mu may ko liguer faté ciow la jor yeb yeb sin yeb salu ba mu démé ba jumma ba jaxuna dafa defum dal ni kilifa mo koy jëm da nga wara waxtaan ak mom sa bay yenn dañu wo dem ba war jor ni ko demal ma ca no ba jaxu ne ko ba mu jang kokki seen kokki di ko wattu lok tol tam bar wural ko mo ko xir sama yi muta mu fegal ko mu de bañu koy deye ngone la ci sama ndey defon na ca wayen ak ko fegal ci deye ba wala do wolé lay motti li ci na waxal mako lolu dem bar ni ko dana ko waxe ni ko waxe dadi dawal ñew ca dalu ma ba joxu ba ni salam aleikum ni maalikum salam bismillah dem bar jor wacc waxu ñew jox ma ba joxu loxo ni ko ba munu ko sal ñu nuyo ba yeggal munu ko la jorama yoni la jor neena dafa lay ci nit ñu xomu ñew ñu ba ci ci yalla buram bi ke ba ngay jang kokki serigne kokki di la wattu lo tol sam ba rural la dox kokki en sa nay mutta nga fete ko mu de bañ koy sey ngoy la ci ndeyam defal na ci wajana ko fetal muni wul la wawe lay motali ci bëgg ñew tour ci ci yow ma ba joxu ni ko bo demé ne ko bu nangoo lima koy wax dama nangu tuubam muni ko lan muni ko ne ko dama koy wattu ne tuddat ko muni ko dana ko ko wax daali war ñew ni la jor wax na ma tontu na ma de waye ni ma tontu na tiss na muni ko lan muni ko neena nangu na tuub gi de waye nak bu la wate mel tuddat de de dana nangu tuub gi la jor ni ma lank bu ko ma lankale dem war nañ ni ko kon du meuta tok ceddo nan dem rek nangu ba li nga bu li ngay wut ci ci saru boko amé bu ndélo kadior nek fi nu neen lolu gëna yomb mu ne ko mo na wax nga dëgg di way ñu daali war yex ci baba jox ni tiir ko malaw mu wacc lu yomb baba jox mu jox ko rom jaan mu frang laal ni ko dénga sama yonenté mu ne ko waaw way dénga sama tonto mu ne ko waaw mu ne ko ku bo nangu ma wat lam ñel tuddal la dé mu ne ko baxna mu wat la jor am ñel tuddé ko sil maka jox moy turu sel maka jobam bi la jor na tok mo bis ba del ci mo wo taw mo ba jox bi ñeex jogu ma faté mu ñew mu ne ko dama bëgg nga wax ma salum kenn bu gëna la jël sama tenni bi ma yel wa na rek jogu ma faté ni ko xana buru wal yaare bu sun taru bi gënne rek di yel waani ñu japp li dekk di yobbu la jor tak lu ñet ci bir ji bi yam fandal ak jiin buru waali buru ñaaj buru waay buru wal yaare taxul ci digg pinc mari wuntu fatim mun ko makuri jibril fatima ngaygu
kef ko fekk nga lekk ngeen gu jakkere yaxam ko nga yendo bi ngaraf te nga yendo jël biir jabotelo ba nga yendo sande mu ni ko dama bëgg ñu tegg xiin gi ni sarax leen ndonga njaay babu ci bëgg doolem ñi ni giir giir sarax leen ndonga njaay babu ci bëgg doolem buru wol ya jënd ni ko buur bu lay ni yow de bu de yelwaan dana la sarax sarax ko ci gërem gërem gu ni sa fekk ko mu di sa jammom mat ko mu ni xeb na lolu mu ni xeb ñaka sey buur mu ni wuntu fatim mu ni ko mako yi jibril fatima mu ni ko luñu sugu won bul na tax ñu fegal ci ko buru wol ya ba tax ko sand jot ñu ray buru wol ya ray kangam am ya lil alal jafa neen bojju lo len sax ya jital jam ñak fas ya gilem ya nag ya likke len ci ko taw ci wala ko mako joxu wi niku señ bi gennal islam ala yalwanal mako joxu genn ni fa ci ma xay yalwan gi metti na di ku ne ngi nak ci moy dañ doon bañ law law la xawti gor bu bañ ci la sama won jogu ma faake niko gogu serum ceddo noy ne wax ma serum ceddo gu gëna na jël sama serigne bi mu ne ko buru faté badian la do tak lu ñet témir jibeel ye jinn buru faté badian taw ci digg bi ci mëni wundu fatim mu ne ko ma xuri jibeel fatima nga yu ci nga yendo jël beer jabati la ba nga yendo sa na ponkal bañ nga yembol la yendo lambay mu ne ko nañ tegg xiin gi ni sarax leen ndonga njaay babu ci bëgg doolem ñu ne giren giren sarax leen ndonga njaay babu ci bëgg doolem buru faté badian gën ni ko buru bu day ni yow day bu day yelwat dana la sarax sarax na la fukki nak mu ne xeb na ko ñu ne xeb ñaka cey bur mu ne wuntu faati mu ne ma xuri jibril fatima mu ne luñu taxoon bul na tak ñu ne la ce buru faté badian kéro yi ba tak sand jé noy buru faté badian ay kandam am ya lil ala jafa neen ba ñu lolé sax ye likke fa ci ak gëlem ya ak nak ya ak jamña taw ci wala guma bu joxu ñu ko señ bi gënal ci islam ala yelwana ma ba genn ni ko sil ma xeyal wan gi metti na di ku ne ngi nacc muy dañ doon bañ law law la xawati gor bu bañ kelo ci mu jim pour pat koto taw ci digi penki mani wuntu fadi ñu ni mako ne jibrom fatima mu ni neel pour pat koto na sarax ndonga njaay babu ci bëgg doolem pour pat koto genn ni ko degg na sa yel wan te kula sarax dang koy xef mu ni waaw mu ni ko duma la sarax dara mu ni wuntu fadi lu ñu soxle won bul na tak ñu wéral kérok pour pat koto ba tak sal bi jot noy pour pat koto li ala jafa neen bo julu len takke li ke fasiy taw ci wala guma bu joxu ni ko señ bi genn ci sinema la yelwana ma ba genn ni ko sel ma xay yelwan gi matti metti na de ko ne ngi nacc ci na sama jinn burum ñaari mom da ko deg soxi fetalam tok ci digg pinci ma di ko deg li wala ñu nak ñaari bañ na da jor jinn burum ñaari fet ko ci digg pinci ma mu taxaw ki fetalam la jor ni wundu faati mu ko ma ko ni jibril faat mu ni li di nuru ak lende wax sa gande ke melax lan la mu ni ko li de fete li burum ñaari bi rek fete li burum ñaari bi rek ñul ku ni mu ni wundu faati mu tegg leen xiñ gi ni sarax leen ndonga jaay babu ci bëgg doole ni ni giren giren sarax leen ndonga jaay babu ci bëgg doole burum ñaari ni ko bur bu day ni yow de bu day yalwaan balam duum la koy tax ñu kërok la jor reene ni ki rek xam sama tara wundu baati mu ne ma xuri jibril fatima mu ne luñu xexoon bul ne tak ñu la def ci ko ñaani nak ñaani fetal leen nak la jor bi leen fetal ba gënne leen penc ma ñu dugg ci wana ga ci seen xerem ya sepp ni ko yam bu dugg ci khalifa ci leen gi leen ray ko seen rek yam ba yang ko sawale rek ba teere ci tafete gëni ba def rek la yu nak fa ko xalam leen ñaani ci ngoneen ñam ba sa jaar de ñaani bañ nan nan wañ la bu ngone la tire ya lay bur pas ko tere bur wal ya bu ray bu tan ko man na ñani bañ na non wañi ko la jore la law la xawata bay man wuntu fatim mu ni ko ma ko ni ci biiram fatima mu ni ko ala nit ñe mu ni def na ñi yamb te yamb ken mu nta xex ak mom mu ni xala yamb sa waraay na ci ñi ni waaw mu ni nan taalal la bi te bu kenn genn wacc ko fi ndaw genn wacc ci sa morom mom gor ci sa wara gor may wu ko dede ci ku dund nit ñi taalal la ba kero bi xereb ya gaday la jor jitt ci ma ba jëf ma wa joxu nak ni ko kay ba yewi le gëjib ñaanal ko nak ni ko nak dama doon ñaan yalla ni bu may dé yal na dé ci jiyaar te tuub gi ma bëgg tuub lo ji barkiin ci tin gis na sama dé ci tuub bi yow nak kay ba yewi le gëjib bi daadi yewi la jor ñaanal ko la jor nak jaar ci tin la ci barkiin ñaana barkiin ni ma nga kër goor bis mo mbettum kën goor bis ni wax ma nga kën goor bis day fay gomar defa jongal mu daal di jaar ci kër nguur bi ci timis la ñew ci kër nguur bi lekk dekk ba ci seen kaw ray bu mbeccin yu ko bari ray ndaw ma jigeen seen ay caali dem ma seen ray waaw mbéri ndaw ñu takk fan wéri naari goor ambe ci mbeccin rawali ji ko ciin la jor bakku ci dënd mu reuy mu guddu ma baa bi ca ko ñamit bala nga yaba ci goor ñam ko wuntu faati mu ne ma xuri ci biiram fatima ngay ni mu ne nan dem kadior ñepp ci kadior nak ñu séddé la kadior mbol nak
fande ma serima jor nday fal ko njaako way nangi na kumbum fal ko mbir waat sa buñu ko jundum nday fal ko sa ci la ngon tari bi mum fal ko mexe bim ko ndum mum fal ko teng kalaw mu fal ko nay jambar la digen mu sam mum fal ko bangaj jafam mu fal ko day nday ko ko jari mu fal ko jari mboy ci su fal ko jaraat lepp ku mu fal ko barjal ci mboore mu fal ko xandan bayyi nak dem war jor ak sa ngone jor ak yibe fatim sar ak kay tanor mu bañ leena fal sen bayyi len ci keureum ga jëmbul andam ma ci kundo ya dem ci keureum ga ca sax sa defa.